dalee na jàmm mbokk internet SSP TV ñu ngi leen di nuyu ñu ñëw ak yéen nag ak ki nga xam ne mooy Ayib Daffé di mandataire ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak parti bi nga xam ne mooy ex-Pastef moom Ayib Daffé tey jii ci altine xëyoon na dem fee ca DGE di direction générale des élections pour jëli li nga xam ne mooy fiche parrainage yu Ousmane Sonko waaye li jaaxal ñëpp mooy Ayib Daffé gannaaw ba mu ñëwee ba dugg ci biir direction bi yàggoon na fa lool waaye ba mu génnee ab loxoom neen la génnee maanaam les mains vides comme ni nga koy waxee maanaam fiche bi parrainage yi nga xam ne moo taxoon mu ñëw fa moom mu jéewu kaa jot te li nga xam ne moo jaaxal ñëpp moom Ayib Daffé ba mu génnee foofu noonu dafa mel ni ku mer daal di ñëw rek dugg ci ab otom dem jotul joxe benn kàddu jotul wax ak ñi nga xam ne ñooy journaliste ak taskatu xibaar yi ñu nekk loo xam ne rek ba tey ñu ngi laam-laamee ndax décision de justice bi nga xam ne wàccoon na keroog te du tribunal grande instance bu Dakar waxoon ne kii ne Ousmane Sonko war nañ ko delloo si liste électorale yi boobu rek léegi rek ñuy xaaraat fan la wànnente du mujjee ak gëtëm ak Ayib Daffé ak fiche parrainage yi nga xam ne doon na ko dem jëli tey si direction générale tey jotu ko moom Ayib Daffé rek incha allah ñu ngi koy xaarandi rek lu jëm ci fiche de parrainage yooyu nga xam ne ñeel na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ndax dina ci andi ay leeral am déet.